Il faut que vraiment, je suis content que je suis de Bon, man japp ma sax affaire de roi des arènes limu japp moy revanche rek mo wara jëli wa lolou la gëm quoi wa di sant yalla d'abord bu baax di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam di gëreem sama wajur mak di gëreem kilifa diine yépp di jaalé tamit aussi vraiment suñu kilifa yi nga xamné gën nañu aduna yalla nañu yalla yërëm te xarit na aljana bon du nuyu sénégal yépp di ñaan sénégal na fi jamm yag du nuyu wa casamance muy sama côté yaay du nuyu sama bokk séréer yépp sama côté papa du nuyu wa makadiané ak wa bogal du nuyu tam aussi vraiment ñi nga xamni japp nañ ci combat bi modou grand wa ku ci melni seigne abdou karim mbacké ñu ngi koy ziar bu baax yok nañ ñaan bu baax wa kër mam alhadji malik talibé cheikh yi wa kër bagnass serif ma ngi wax ñu tutor kursi serif yi tamit aussi bayiwu ñu kenn wa layen yegg ñepp ñu ngi leen di ziar d'abord ñu japp ci combat bi ki ci melni abdou karim sall japp na ci combat bi ki ci melni isaha japp na ci combat bu mu jappé bi rek bayil ablaye timbo vraiment gis nañ tam aussi ni japp na ci bu baaxa baax bon cherondom tam aussi japp na ci bon 16 communes yépp vraiment ñi ngi may jappalé ki ci melni khadi traza moom tamit japp na ci ñam mami ñam ñëpp rag rose ñoom ñëpp japp nañ ci combat bi di nuyu tamit aussi vraiment ku ci melni boy ña suma rak la awma fayam xam nga suma rak ku ci melni ama balde suma rak la tamit aussi même chose gis naa fi sokku xam nga gis naa fi jartli xam nga docteur Mokoumba Diouf nag vraiment docteur Mokoumba Diouf awma fayam vraiment japp na ci combat bu baax docteur japp nga ci bu baax di nuyu tamit aussi ku ci melni Ndiaga ab Diop Mbeur Bassom sama xarit waaw ma ngi koy nuyu Cheikh Moudou Kra déggol sama papa